wa waa Yaasin ñaan bu ñu war a wax bu ñuy dugg ci duus ban la man dama koo fàtte. Fatima ñaan bi nga xam ne bu ñuy dugg ci duus moom lañu war a wax allahumma inni a'udhu bika minal xubsi wal xabaa'is. waa ñaan boobu lan lay tekki. ñaan boobu lu muy tekki mooy yàlla musal la jinne yu góor yi ak jinne yu jigéen yi. jërëjëf rakk sama yow de tey gindi nga ma. waaye booy génn ci duus lan nga war a wax. waa booy génn ci duus danga war a wax xufraanaka mooy tekki njéggal. waa mbokk julliti saay bu ngeen di dugg ci duus da ngeen di jiital seen tànku càmmoñ daldi wax allahumma inni a'udhu bika minal xubsi wal xabaa'is di tekki yal na ma yàlla musal ci jinne góor yi ak jinne jigéen ñi. waa bu ngeen di génn ci duus bi nag da ngeen di jiital seen tànku ndeyjoor daldi wax xufraanaka di tekki njéggal. jërë ngeen jëf.